nañ ca sant yàlla bu wér sëriñ bi nee na téeméeri at sëñ Touba daa dëppoog recensement bi ñu mujj a def Touba mooy dëkk bi mooy commune bi ëpp aw nit ci Sénégal waaye nee na wane na it ne ci recensement boobu ne département Mbacké gi Touba bokk mooy département bi ëpp aw nit Touba Sénégal nee na loolu nag su amee ñëpp si gi sëriñ Touba ñëpp si Touba boo ko waral sëriñ bi nee na fu sëriñ Touba nekkoon foofaay mel ni Touba mel kon nag gannaaw su borom dimbali leen ba moom Touba la bëggoon a dëkkaale ak boromam sant ko ab taawam ba mu wóor mu Cheikh Moussa mu defal ko nun ñi ñu bokk ci ñuy taxawu bis boobu nee na noonu nañ sant yàlla nee na li ngeen di ñaanlu nag jaar ngeen ci yoon wu leen koy tax a am nee na kon yoon bu ngeen jaar mooy tax a am ngërëm mooy tax a am doole ju ngeen liggéeyal sëriñ bi nee na kon bu leen ko wàcc nee na mu kàllaf nag su jaaree ci yoon bëgg a jëm ci dëkk boo xam ne sëñ Touba moo fa ne ñu ne ko yoon yi boo ko wàccu da nga àgg ci sëriñ bi nee na lay fullaam mooy mu jaar ca yoon te bañ ko wàcc bañ a geesu sëriñ bi nee na sant leen bu baax gërëm na leen bu baax yàlla na ngeen ko fi yàgg a fekk te lépp lu ngeen fi indi ci ay soxla yàlla na suñu borom dogal loola di lu gën ci yéen te yàlla na ko suñu borom defal nee na sëriñ Moustapha bi nga xam ne moo leen di liggéey loolu itam moo di jëwriñam mooy taawam sant na ko cant koo xam ne tàmbaliwul ci ba mu toogee fii ndax nee na diggam ak sëñ Moustapha démb la woon te fa mu ko war a teg na ko fa na mu ko war a jàpp na ko kon nag yéen itam na ngeen nekk ci gannaawam tey déglu ndigalam te xam ne bu ngeen ko defee day lépp lu ngeen bëgg lu nekk da ngeen ci jot wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waa Touba TV